asalaamaaleykum mbokk seen internet Ndiandiaye TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñëwaat ak yéen ci xibaaru sport yi soxal navétane zone 9 commune Dioss. tey di le 21 septembre 2025 premier match bu doon daw 15h soxal championnat match de cadet jàppoo bu njigéen bu doon dalal Jokko bu Kër Aliou dañoo niin 0 bi partout. deuxième match bu doon daw 17h ci coupe Pastef bi jàppoo bu njigéen mu doon dalal jamono bu taaleen ci biir match bi dañoo niin 0 bi partout mais demee ba ci série penalty la ko jamono bu taaleen dóor 4-3. ponkalam maamu équipe bu équipe yëpp bëgg a mel ni moom te moom bëggut mel ni kenn équipe bi nga xamante si ni grand rendez-vous bu ci bokkut du sax neex bay saf xorom tey mu doon fuwal pirate foofu sa njongoon di Samsam bu Njaanjaay te mu doon dalal buuli foofu si terrain municipal bu njongoon door ko 1-0 équipe boo ko mënee da nga koy dóor lu yem. suba di tombeek le 22 septembre 2025 Taba Guida Ndorong mooy dalal jàppoo bu Diossong soxal championnat match de cadet convocation 14h30 bu gone yi paree al mag ñi ba tey su ko Pastef bi jamono FC mooy dalal La Forêt convocation 16h30. jërë ngeen jëf looloo fi root ci xibaaru sport yi soxal navétane zone 9 commune Diossong fii lay xewee ci Ndiandiaye TV. gars yi kan mooy seen favori ci coupe Pastef bi man moom jamono SV laa ko jox yéen kan mooy seen favori wax leen ma ko ci commentaire yi.